lamine commencé ku nek mu dem wax ku nek mu dem wax ku nek ne ma boy amna kuy ñew fi mu ne nangam manelen bay len ko mu wax fu nek man gor gi mbu bañuma kuy wax wa yalla mi sédé mom dina xam be paré ñi xam dégg ci réew mi ñom dinañ xam lan moy dégga dinañ xam kan moy gor gi mbu nit ñi xam nañ kan moy gor gi mbu bro di ñu suma togon fi I am trying to make money nikon man luma prosecute ci nit in 2 years I am telling you is 287 nañ ma wax ban record in the Gambia mo musa def 287 according to our record lañ prosecute in 2 years of yesterday 2 years all kind of cases robbery theft arm attack ñun def nañ fi lu nekk bi Gambia ku nekk jappal nañ ko ci dekk bi fi ku bon ku nekk nit ñi lu ñoo joy yeb ñun ñoy far seen ndongo so man suma togon pour amone da nga gis ko xamne dafa ñew fi mu ne ma dimbele ma suma case ma jox nangam maneko borom dem court moma gëna lool because moko jëlé mu ngi melni man gor gi mbum moy satam ma dé suma ñaka moma gëna lool non suma doon dimbele nit ñi ni kon case ci ñoo wa duñ dem court ñun ñu fay gëné télévision show ñun fi téré dañ lan yobu court bro gi nga taxi yi taw ni ñi yob dañ commit acts against people nit ñi ci biir sen moto yi mostly jigen ni lañ dé dañ ci sen kop ñu daanu ci kaw moto yi nga gis ni yëpp alali satcha la all these vehicles alali satcha la te yëpp man gor gi mbub ak suma team ñun ñoko dem té waye man suma nekkon keneen I can be somebody else ci kaw lolu because fi nit ñi so jëlé sen alal billahi dañu dem wax ko it's a matter of most dinañ ci am evidence correct evidence lamine na bay li mo dox di wax gor gi mbub mo jël suma xaliss man jëluma gor gi mbub légui gambien yi mang leena ñaan media bi mang leena ñaan légui luy sétal mbir mi moy marabu mu ngi ci dekkam da wax legi media house nañ ko marabu mi mu ñew tour su fekke ne lamine mu ne bor sista jabaram boroda moko wax ne gaay de anti crime dañ ñew fi ñu collect xaliss bi nañ o koku nonu su fekke ne ñom ñu ne gor gi mbub is difficult to get yes because of man dama am PR koku mo wara wax ci man suma tour du man legi nañ o ñooñu ñooñu ñu ci dekk bi lu o ñooñu ñu ngi deglu only one side of the story gor gi mbou mu ngi ne tek because jowuñ ma green light pour ma wax legi ñi nga xamne ñooñu nekkuñ anda any disciplinary force legi nañ o ñooñu ñu collect len ñu laaj marabu bi ñu ne ko legi ndax li ñoo wax degal ndax du dega ñu luñ def loolu lañ wara def yobu nañ marabu bi ko fofu lañ am mu ñu ñoo dicter code bi ne ko tay nga def ni mu ñu ñoo dicter code bi ne ko sa nga def ni it's not our soul is to make sure that we prosecute the marabu based on the evidence that we have gis nga bro billahi amna ñu ma text evidence bi dina ñew ñu ne dinañ ma text evidence lamine dafa am problem europe because dafa jël nit ñi sen xaliss pour na dina len ci nal moto dafa jël nit ñi sen xaliss pour na dina len ci nal land lamine ñew nek in a flamboyant lifestyle lek xaliss ci jambour yep legi muy out fu mo wéro pour mu ne gor gi mbub legi su ko defé ñooñu suñ ko waré su dinañ ne no lamine xalissam bi dañ ko lekka gis nga kuy wax na nga bay sa xel bu baakha baakha ba man dom la dama am yaay dama am papa dama am jobor let people know what they are saying lo ma bañ haral be nga am si man yoon man munuma tobal suma papa manen joxe suma papa interview dama am pour am green light pour ma dem joxe suma papa interview ñu ma saga ci telephone bi di ma wax naan ma yo domi haram mi baro nga nañ ko bayyi man duma politician ñaan na len duma politician ma ngi dégg ñu ngi wax naan ma yé mol arrest 3 years jotna man is my duty anybody in this country who want to bring in crime man gor gi mbub dina la arrest this country must be stable it is governed by responsible people be par ñun dinañ make sure people go out safe people sleep safe and their properties are safe that is the duty of the anti crime and we will make sure that this thing is done as long as this anti crime unit exists there will be total tolerance in this country fi ku satcha dinañ la outité dinañ la indi dinañ la book dinañ la process dinañ la yobutu justice that is my say on lamine ki naka aliou and lamine's issue lol la si xam ma nge gërem ñop di bañ kenn deglo ma xol te nañ ma deglo ak xel suñ ma deglo ak xel dinañ xam actually man li ma wax ndax degala ndax du dega marabu ban ci deka bi ñu ko bëlel mu ngi ci deka bi marabu famine mu ngi ci deka bi lamine bro jarbatam buma wone ko ko bolé marabu bi mu ngi ci deka bi nañ dem ci ñu ñu laaj la suñ laajé ñu ñu dinañ lañ wax nangam kuñ wax ne koko ñu jox xaaliss bi koku mo ci dekk bi nit ñi dinañ ñew mu ñu ne ha toñalem nga ko do di la wala man ci toñati man ko do di la lo rek sa dal na affaire bi because yo soy wax naan dañ mu ne dañ ko yobu ci ñaara marab
this time lolou la wax legui nani na journaliste and ak Lamine besi marabu bi ñu ne ko ndax Lamine ñew na fi ndax Lamine bu mu fi ñewé nangam gi ak nangam gi mo fi xam marabu bi dina len wax because munta change marabu because na halat ne su defé change sof marabu rek amna marabu bu mu yob won headquarters de ñun dinañ ci xam dara so su féké dafa dem mu complot ak nit koku ne ko dégalay tamit ñun dinañ ci xam dara so li la amone luma wax mang leena gërem di len santa ci sen ñew bi pour mu lèr dafa wara lèr pour nit ñi xam lan moy djega jere jof mangé wax wa rew mi yob saka suma njobot mang len di massaw suma njobot sona nañ because of lu nekk ga ñu ko dégga mu ngi len na nahari so mangé ñaan ñop IG mang ko wax ne ko fitna bi gaay di wax ni nako jël in good faith because IG ñun xam nañ ko Mamour Diop nekul kuy jël ci loxo xalé Mamour Diop nekul kuy sante xalé lu bon Mamour Diop du mag mu bon Mamour Diop tay dafa taxawal Gambia Mamour Diop dafa taxawal police bi ñun police bi xam nañ fan lañ nekkon ak fan lañu Mamour Diop tek tay especially this anti crime ñun xam nañ ko Ablaye Sagnam galan ko wax lu nekk ci li man dina jël xaliss may ko jox Mamour Diop wala may ko jox Ablaye Sagnam wala may ñune ñun ñeneen man Mamour Diop Ablaye Sagnam ak so is that a good thing aji c'est responsible passine Mamour Diop suma jëlon xaliss mo ma ñu ka prosecute Mamour Diop bokuma mom day bokuma mom dara liggey rek motax Mamour Diop ñama kay liggey lo rek la xam so jere jof thank you very much ñu ngi la ci waat benen la ci rek waaw xana seen bërepp bi bu bari dañ lay wane da ngay déddo nit ci mu gëna leer mané pour mu leer bro gis nga li ma la jëk wax moñ soy fight criminal criminal dafa génn outside pour mu fight la ñun suñ jotté criminal rek xamal né ci arresting spot bi so resister arrest dinañ make sure ñu arrest la way pi ñu indi la fi ñu la tié di la do bro man gor gi mbop tay ma ngay djublu ci 50 years man gor gi mbop passé na door ci nit ñi xalé di len door di door nit ci koy astaghfirullah balal ma wax bi ci private party domi adama nga tié ko diko door mu ne man dama ko door ngosi ana ngosi be may ko door ngosi lolu ban person wax la wopu ñaaw la nit ñi tok diko dégga ku nekk di dégga lolu nonu nit ñangi félé na lé xam nga dafa am lo xamné nañ ma balal buñ ko su dugal buñ su dugal politique nañ ma balal thank you thank you thank you.